Modou loo wax. yàlla rek bëggee ñu quoi. waaw xam nañ li ñu bëggoon quoi. comme lañ bëggoon def far sotti daal ñu ngi sant yàlla daal. waaw. Ndiol Waalo. waaw sant rek sant yàlla bu baax. waaw dinaa tàggoon rek comme lañ bëggoon yàlla dogal mu sant yàlla rek. ñaareel la ñu fekk rek. yaa koy dalal de. maa koy dalal de waaw. ah. maa koy dalal incha yow moom da ngay dox dugg ci arène bi ah. waaw moom day lool. waaye yow Ndiol baa xam ne xam nga ci ki nga dugg. Modou xam naa ko kay dafa mën a dañuy tasa ci mbapate xam naa moom ma xamul ne man dama koo suivre bu baax. ah. waaw xam naa ko de. ah engagé nga de. lam la rek. ah. lam la rek. jëm téeri kii miin na arène bi de. non noonu la c'est normal. ah. il faut mu dalal ma. ñu ngi si jàmm. yéen a ngi noonu. Amadou Mbaye ma yàqal waaye. ah. moo lay dalal miin na arène bi de bëre na fi bëre waat fi tey bi mooy sa première fois. non c'est normal mu dalal ma mu war a dalal de. dama ne la miin na jooru arène nationale bi laa wax. ah comme baax na. ah. suuf si diis na de Modou. te gan nga fi de est-ce que dugal nga fi sa tànk affaire yooyu. waaw. ay xale yu tefes lañ daa xam ne. Modou lamb dóor du lamb simple de. waaye dara gérer rek yàlla baax na. kii ñam na dóor bi ñamaat de. yow benn yoon nga mës a kii. loolu am na ci moom. ah saa waalo. Ndiol Waalo. kii da daal champion sax loolu bu doon champion bu la sëb du ma ko jël. ah. waaw. wala man maa ngi set da nga koo may sens. waaw wax dëgg maa ko may chance. ñu wax dëgg rek mosul bëre ba bëre si 7 combat di bëre moom. ah bëri na benn combat. ah benn victoire. xam nga am na tur quoi ci sa ah kon yow daal turam daal ngay bëri. lam la rek lam moo tax jël koo xam kenn xamu ko de. ah. kon baax na. Modou looy wax say mbokk. waaw di nuyu ñëpp ah. waaw di nuyu waa Pointe Sarène ah. Sénégal suñu combat taxaw na moom lañu wut. moom la wut taxaw na quoi. di woo waa Petite Côte ñëpp ah. te combat bi nag waaw jox naa leen ko ñun ñëpp. waaw Mbour ba Pointe waaw bàyyiwuma kenn daal képp supporter mu jëm rek fu mu ne rek maa ngi lay woo si combat bi incha allah. Bombardier wa koy indi de gis nga ko keroog mu ànd ak Bombardier. naa ko woon waa Pikine laa. ànd ak ñoom Ama Baldé. waaw ñoom ma seen. Ama Sène ah. ñeneen danañ de waa Mbour. looy wax say mbokk. di woo waa Ngoy Aliou Soula rek. xam ne ñoom laa waa Ngoy Aliou Soula Parcelles Guédiawaye. Pikine xam nga fépp Medina tout daal. Bambey Diourbel Fatick yëpp maa ngi wasam ñëw jàpp ci combat bi xam na am nañ combat dañu doon ay at am bu jëm de lañ am nag ngeen waajal bu baax. ñu waajal Modou jëm téeri. waaw baax na incha allah jërëjëf.